kaset bi dafa desee fees kon nag nu feccilee ko yenn njëriñ yi nga xam ne sëriñ bu mag bi wax na ko ci yenn mbindam bokk na ca xasida gu mu tënke allahu muhammad mu tàmbalee ila siwaaya bishaqaa'i dhahaba kullu laayinin la ara man nahaba bayit yooyu nee na ku ko mokkal kenn mënulaa réeral kenn mënulaa bewloo ba ba ngay dugg ajana am na beneen xasida bu mu tënke ama shahidna bi karam te mu tàmbalee xuudu bi rabbikum min allaayini fallahu xayru xaafizin mu'ini xasida googu nee na yonente bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko digal moom sëriñ bi ne ko nga mokkal ko képp ku bëgg a texe adduna ak alaaxira it na ko mokkal am na it yeneen bayit yoo xam ne da ko tàmbalee ci wuduuxu ixtilaa il mustafa qaada lil xafwa kama qaada li bishran xawal amna wassafwa bayit ya bariwuñu mu bind ca suuf ne bayit yi ku ko mokkal mucc ci merum yàlla ak mbugalam ci lu amul benn warante la mu waxan it ca mawaahibul quddus ne malaaka yi yenu aras juróom-ñett lañu tudd seeni tur teg ca ne ku mokkal seen tur yi bala ngaa faatu jàkkaarloog sa béréb ba nga jëm ca àjjana yaari bay rekk la yomb naa mokkal moo di fadat waya iilu wadat faya iil wa sat faya iilu wa xat maya iil wa kam kaya iilu wa sam kaya iil wa sas maya iilu wa zan jaya iil way wu nekk dafa am yenti tur way wu njëkk wi am na dat waya iil ak dat faya iil ak sott faya iil ak xatt maya iil muy ñeent kam kaya iil sam kaya iil sas maya iil zan jaya iil mu juróom-ñett sang boobu ñu wax qadir dañu bari wax ne waliyu la waaye du ab yonante nee nañu ko xam aw turam ak turu baayam ak aw dàkkintalam ak laqabam laqab moom la ñuy wax nun aw sant ñoom nag buñ ko waxee dañ cey jublu lu ñuy jëmale ci nit mu yëkkati darajaam mbaa muy suufeel darajaam waaye nag bokkul ak aw turam mel ne xadimur rasul ni mel ci sëñ bu mag bi nee nañu ku xam yentam yooyu danga faatu ci gëm yàlla danga tàbbi àjjana nga wax ne mooy balyaa muy aw turam turu baayam mooy malkaan aw dàkkintalam koy wax alkuniyatu moo di abul habbaas laqabam nag mooy qadir jooju nga ci miine mooy laqabam
قصيدة اكفني ak قصيدة مثل الجنة التي وعد المتقون sëriñ bi ne ku leen mokkal téye nga sa paasu àjjana ba noppi xasiidak jaawartu waxoon nan ko nu dellu ko baamu nee na ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel xasiidak waqaani xafizun ku ko mokkal mbaa nga takk ko mucc ci lépp lu aay ci àdduna ak alaaxira insha allah yetti bayiti allahu min kulli karimin akram ku ko jàng mu mel ne wàcc nga ab kaamil kon noo ngi taxaw noonu dan doon yeesalaat téere bii di masalikul jinaan yàlla nag tawfi xalenu nu yoroon wesar wa nga xam ne moom la sëñ bi way ak saraaba bi ne yeesal téere bi daa fekk nu amee ko moo tax nag nu andi ci ay leeral yu bare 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 ku amoon nag kaset yu njëkk ya mën na ko andi rek ñu awaleel ko ci bu yees bi kaset yi ñu yeesalaat moom day leer bu baax wuteeg yu njëkk ya mën naa am léeg-léeg ngeen dégg ci rajo bi mel ne kaset yi leerut waaye ci rajo ba la waaye du ci kaset yi ku ci déglu dara nag lu mu néew néew mu ñaanal ki ko doon jéem a leeral ci waxi wolof ak ci njàngale yoonu mag ña yàlla may ko ngën ji njëgal ak ngën ji yërmande may ko mu ëppale tawfiq ci lépp lu mu jaarale moom yàlla ci sëriñ bi taalif téere bii ci tawfiq yi àdduna ak alaaxira boole ko ko mboolem bokki taalibe yi ak mboolem bokki jullit yépp ci baaxuk sëriñ bi nga xam ne moo taalif téere bi muy sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu wa nafaxana bihi amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ala al mursalin الذي